bâtard. Cafard. Avec tes dents de lait. Tu as des poux. Mbaam. Cour. Mais man ak lu mu mënti doon du ma ko bàyyi noonu dinaa ko defanteeg moom ba mu saf-saf. gis nga yaa nday mag bu ndaree joteeg mag fu nu jaar ñu kalaame balaa coodu ji wax ci Moodu. Moodu man. waxal Moodu ma bàyyi ma bu dee mën na maa bàyyi ma. ah yow loolu nga bëgg gis nga yow nag ku xamul buur saana ñun la buur dee na boobu ba léegi nag maa ngi seddal ngay dëgëral dinaa la booleeg du ko ne ngeen ruum lan mooy ruum. dinaa leen dajale ngeen di ruum kum. Répétez le mot s'il vous plaît. Répétez le mot. Répétez le mot. répétez le mot mooy toi et Doucouré cooki. ndax da ngay gis jéeg joo xamante ni karawu doq yaa ngi baram tëstanu tànk wax poqutaan ba xasew ma de damaa bëgg ñu waxtaan rek ñun ñëpp ñu def lu baax. waay yaa ilaaha illallaah. waa. allo neen. Awra ci sama téléphone kii xanaa xamul ne man du ma gis yi waaw man ko dugal ci groupe WhatsApp bi man la dugal ci groupe. waa lii lan la bii ban groupe la yow. nay neex groupe nay neex. nii la da ngay naan may ko mu naan baax waaw yow da ngay naan waa acca naan la may ko yow may ko xeex boo gis daa am xeex boo gis daa am méttan ba dem nee raawul may ko rek may ko mu naan dimbali ko may ko mu naan acca dogal acca dellu xanaa kii nii jël groupe ubbi ko dugal ci lu bon yoo xamante ne dugal ma ca biir. mais jékki-jékki rek dugal nit ñi ci groupe ñu jël groupe bi tëmbal ci yii ñu ci tëmbal nii yëfi taati neen yi ak teg ay mag lii jekkul sax ci xale di ko xool masa maag mag. kon lu ma jot ngeen jot. lan nga jot yow loo jot. ci groupe bi. ko coupé kittee la nga naan li ma ci groupe bi bul xool. Mercredi à 21h sur ITV et sur la chaîne YouTube de Crystal Vision.